mouvement jàppal ma jàpp te mu ràññeeku ci topp ci ginnaaw Boucar Sadji maire Somone di ko jàppale tey jii kat far na say ci biir APR fekk ji maire bi. maanaam mooy jàppal ma jàpp donc yàgg nañu ànd ak El Hadj Boucar Sadji depuis bi Somone jógee ci village dem ci commune. ñu toll nii dafa jot ñu dem au niveau départemental wane El Hadj Boucar Sadji am na mbooloo moo xamante ni tey jii war naa mën a am baat ci biir dëkk bi ak ci gannaaw dëkk bi. meeting de ralliement pour dugg ko gère. maire Somone nag fàttali leen ni Macky Sall mu ngi ci yoon yu baax looloo waral jàppal ma jàpp ñëw dooleel ci APR ngir gën a mën a jàppale seen maire waaye it jàppale président de la république. dañu wax ne dañuy rendre hommage le maire de Somone waaye man dama jàpp ne man maa leen di rendre hommage. conseil communal bi nag rafetlu na dogal bii nga xam ne moom la jàppal ma jàpp jël waaye nag Abdou Diouf mi nga xam ne moo jiite conseil communal bi ak ay naatangoom jàpp nañ seen maire bi nag mérité nañu nommé ko dara ngir mu gën a mën a suqali gox boobu. ñun li ñuy ñaan et je demande ça solennellement dañu bëgg avant les élections législatives avant fin juillet suñu maire bii di El Hadj Boucar Sadji ñu defal ñu ko PCA wala ñu defal ñu ko directeur généraux parce que comme ni ko jeunes yi waxee maire bu engagé la maire bu dynamique la maire bu disponible la. massification bi nag li ko waral mooy waajal législative ngir jox majorité confortable Macky Sall.